Assalamualaikum sama gaay dal leen ak jàmm ci seen si la daan techno muy seen bi leen tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag astuce bi la indi tey bu fekkee da nga bëgg maanaam application yi nga xam ne moom nga ëpp looy utiliser par exemple bu fekkee WhatsApp la wala galerie wala sa stockage interne li moo xam application bi nga xamante ni si moom moo ëpp fi ngay dugg ci téléphone bu fekkee da nga bëgg mu nekk ci sa barre de notification bi nga xam ne du aajowoo ngay kii nga xam ne foo mën di nekk boo wàccee barre de notification bi rek da nga ci mën a dugg ko par exemple ñetti application yi par exemple bu ma okkee WhatsApp da ngay gis ne WhatsApp su ma defaatee nii su ma okkee galerie da ngay dugg galerie facilement loolu leen bëgg woon tey pour def loolu. kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw pour def loolu da ngay dugg ci sa Play Store léegi boo duggee ci Play Store li ngay bind tile short quick li ngay bind en français tile short quick lii nii rek boo ko bindee rek mooy indil la application bi moo nekk noonu application moo nekk nii léegi nga dugg ci biir application bi léegi boo ñëw ci application bi man ñaani la choisir fi dara du fi nekk léegi da ngay ok ci plus bi ci suuf léegi boo ci ok fi mu la bindal apps raccourci site d'internet dossier bu la neexoon dossier nga ciy def wala benn raccourci wala benn site internet mais la ñu intéressé mooy application léegi nga dugg ci application léegi ba dugg ci benn application bi nga xamante ne si mu nga ëpp looy dugg par exemple ma bës Facebook léegi bu bësee Facebook léegi da ngay bës fii nii bit suus léegi boo bësee rek après mu nekk fii léegi bu ko defee da ngay wàcce sa barre de notification léegi soo ko wàccee léegi nga bës li mel ne genre bic soo ko bësee gis nga dañ la indil kii nekk fii yëpp léegi da lay bind raccourci bu fekkee benn nga choisir da lay bind raccourci 1 bu dee 2 raccourci 2 léegi man troisième raccourci la am léegi dama koy bës tee su ma ko bësee tee léegi ma yóbbu ko ci kaw gis nga bu ko defee ngi nii raccourci 3 gis nga raccourci 3 su ko defee nga daal di génn gis nga boo génnee soo glissé jëm nii rek da nga koy gis mi ngi Facebook a ngi nii galerie ngi nii boo ci dugg rek day dugg ci biir. bu fekkee ne da nga yore Samsung comme du mel comme noonu bu fekkee Samsung nga yore boo choisir sa application bi nga choisir ba pare bu fekkee Samsung nga yore da ngay boo fi ngay ok da ngay ok 3 points yi nekk fii nii ci kaw soo ok 3 points yi da lay indi lii la lay indi am na bu nekk fii nii bu nëbbu fii léegi boobu ngay bës léegi soo ko bësee mu indil la mu door laa indi raccourci 1 wala 2 fii nii bu ko defee nga di ok. Samsung ak yeneen Android yi bokkuñu ni ñu taxawee da ngay bës 3 points yi nekk ci kaw mu indil la raccourci 1 wala 2 nga bës ko boo bësee fii ci kaw ngay bës boo ko bësee mu indil la raccourci nga bës raccourci bi nga wàccee ko fii nii bu ko defee mu door a ñëw sa barre de notification. j'espère que astuce bi leer na leen wax ne ngeen wéy di abonné aimer partager vidéo yi sama gars yi jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaajëfate.